tout Linguere mu ngi door depuis last year 2019 dama dé am arawé malo arawé dugub chakri nan mburu ak ay diw bofa yo xamantene mako défar ma ngi tudda Kumba Sinyan dék fajar salt debe buñ commencé ba légui nit ñi ñu ngi request ma products yi and man tam man ko propose guy santa yalla ñu ngi ram ndanka ndanka te nit ñaa ngi jëndé ci ñun te loolu mu ñoo gëna encourage pour ñu mëna defar yu bare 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 ci tout Linguere so right now ñu ngi on the phone de out lo xamantene dina ma jappalé ci suma business bi li ko melni machine bi ma use tay dafa ndaw so duma dé mëna defar much as luma buga transparent bag yi ma nekk di use dama dé am pour uté ko fenen and cups yi ma dé use pour suma diw bopa bi tamit dama dé am pour order ko but poti nan buru bi mom fi la ko dé amé but ma amon luma gënal moy ma jëna yépp tek ko and mo mën ma help té ko bu gëna jot tout Linguere ma ngi am Instagram page tout Linguere mën nga ma email at sinyankumba504@gmail.com ba pare mën nga ma call ci 788-2505 mën nga ma call ci number bobu nonu den dinañ la fajal sa ajo inshallah